Alaaji Serigne Mbaye maa ngi lay nuyu. Alaaji Mbaye Balla maa ngi lay fay. Alaaji Serigne Mbaye baa xam nga ni yàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne. yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu leen di ETDR établissement Touba Darou Rahman loolu nag mooy travaux de bâtiment BTP et génie civil. ay génie civil man tegal na ci fourniture de matériel prestation de service loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def. et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha allah mooy tout fini li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew di doole. mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman boo yoree sa terrain nul maanaam nga yor sa terrain amul dara nga ñëw ñu jaale terrain defal la plan bu mucc ay tabaxal la ba mu yegg Serigne Mbaye jox la sa jaar. léegi naa dañ leen réflexionné. loo bëgg ci wàllu loo bëgg ci wàllu réflexionné boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman ñu defal la ko nii. dégg naa dañuy defal ay plan. xam nga lu ko ci gën a nekk bu la joxee dal ba mu la jox ci kàttanu yàlla heure boobu bu jotee day ñëw jox la sa caabi. foo mën a nekk muy Paris muy Suisse muy Italie muy Espagne muy Bruxelles muy Genève foo mën a nekk partout moom même aux États-Unis boo contacté établissement Touba Darou Rahman lu bëgg dara la koy defal. numéro bi. 33 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25 kon nag établissement Touba Darou Rahman. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Nar Fall mi ngi leen di nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaare leen aljana ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu ci ab féeti ginnaaw yàlla na suñu borom génne ba dellusiwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal ñu leen koy defalee saa su ne ñu leen fi actualité lamb ne di leen fa dugg jëli ko waxtaanee ko waaye yaakaar naa tey kii ñu toogal kenn dootu ko présenté suñuy kanamu écran mooy kan Abou Sefa ku ko xam-xam kook Nar Fall ku ne gis na combat bi nga xamante ni génn nañ ci muy combat royal kaddu yi nga xamante ni doon na ko ci wax macha allah mu nekk kaddu yoo xamante ni jali mus laa ko mën a tuddee ku ko waxi rek fekk nga fa dara mbokk yi ñu jubaat nag ay bés yaakaar naa ne ñun nii rek la ñuy def ñeneen leen fu événement dëgmale dañ ciy jug waxtaanee ko fas yéene cee liggéey ñu jëm nag ci bis bu mag di combat bi nga xamante ni war a ndox ci diggante rëg-rëg ak Boy Niang war a am le 1er janvier Gaston Production taxawal ko ànd kook Makan Meng le promoteur ñu koy nuyu bu baax ak staffu Gaston Production bi yëpp te ñu fas yéene cee waxtaan ak Abou Sefa waaye signature bi démb it amoon na Ada Fass Lac de Guiers 2 mu nekk loo xamante ni lu neex la amoon fële ci Côte d'Ivoire ñu fas yéene cee waxtaan ak Abou Sefa Abou nuyu naa la siyaar la namm la. Nar Fall maa raw. maa ngi lay siyaar bu baax a baax. di nuyu mbokku àdduna yëpp. di nuyu tamit nag PDG Makan Meng di ko ñaan yàlla subhanahu dafa ko jàmm ak salaam dafa ko tawféex di wax ne di nuyu staff Gaston Production bi yëpp su ma nee nuyoo bi ma jël nuyoo bi teg ko ci loxo ki nga xamante ne moom moo Anta ak kenn muy Róon muy nit ku baax wax dëgg yàlla gis taxawaay bi ñuy amal ci làmb ji ak seen côté liggéey mu nekk liggéey bu rafet ci côté làmb Makan moom nee naa la wala njàll ci biir géej nu ko neex lay wëlbati ko moom daa ñëw fekk licence promoteur ba ci biir kër ga mu ñëw doxalee ko na ko bàyyam doon doxalee yàqu ci dara nag muy def mu rafet muy liggéey lu rafet ci làmb beneen bi man la doon ci biir suuf daa ñibbi ci mbokkam ndax fa la dëkk macha allah waaw Makan bu tëggee daa war a tëgg bu tëggu daa war a tëgg macha allah ku koy tabaski famboj tëgg na de tëgg na kay waaw tëgg na ndax démb yaakaar naa ni Côte d'Ivoire yëngu na tëggati na sax waaw tëggati na ku tëgg moo loo Boy Niang bis da laaj bi tëgg nga bis bu ne waaw tëgg na combat royal tëgg na lu ne Makan tëgg na fu ne làmb ñu gars yi tuddee ko l'homme de 1er janvier loolu le 1er janvier bàyyam dañ tuddoon les Don King de l'arène yàlla na ko yaa suma yërëm te xare ko àjjana Makan si armée rek la tëggagul làmb waaw armée yi la tëggagut làmb waaw la tëggagut tëgg na fu ne tëgg na fu ne dem mu jël face to face yóbbu ko fi nga xamante ni mooy Côte d'Ivoire yaakaar naa ni innovation làmb la culture dañ koy fësal Sénégal làmb mooy suñu culture dañ ko war a fësal ci àdduna bi ñëpp xam ko ñëpp jot ci dem mu defaat beneen innovation Côte d'Ivoire làmb yàgg na faa ñëw waaw
dégg ngeen. Naar Fall fen muy sama gars yi. non njaay bi moom da nga koy arrêté bañ pare émission. Njaga mooy wala nga jox. Njaga kii sama kii bi la sama livreur bi la. waaw wuyu ko Babacar. ndeysaan na la expliqué li mu bëgg yëpp. yaa ngi dégg. macha allah temps yi livration bi daa mel ne amoo jàmm de. waaw jaay lu baax rek. waaw. am na boo fi nekkee. da ngay jaay lu baax. garabu kàttan yi may jaay. dafa baax. ndeysaan. yaa ngi dégg. day awoo ngi jaay di def émission. nu may def c'est la première fois ma gis ko. lii nag man rek la ko sañ a def. arrêté loolu sa liggéey. dëgg la dana jël interview. ndax yaakaar naa clients yi jamono ji ñu ngi wootee. waaw waaw. boo jaayee lu baax. nit ñi dañ lay sikkatoo. nga jaay leen. su ma jaayoon lu bon barke Sëñ Tuubaa kenn du ma woo. dëgg la. góor ñi am problème ay problème de impuissance sexuelle yi. ñu am problème mu kattan. naan fa ma ñooñu ku ñëw ma faj leen faj bu wóor tax. ku awram gàtt ba duggaat. feer bu kersaw pour nit wax ko nag. mais dama ne leen ku sa awra duggaat. bu fekkee da nga ko judduwaale. naan mënuma ci dara. waaw fekkee nga judduwaale awra bu gàtt. mënuma ci dara. yaa ngi dégg. bu dee dalaa dab. bu fekkee dalaa dab. yaa ngi dégg. tegal noonu garaaw yaa ngi dégg. cay client yi. bu dee dalaa dab. boo ñëwee ma jox ma saafara ko. bu dee hémorroïde moo ko def. mën naa la traité hémorroïde bi fajal hémorroïde bi. bu dee ndoxum siti ko def mën naa la traité ndoxum siti faj ndoxum siti. dégg naa garab ndoxu siti da nga koy maye. waaw dama koy maye. yaa baax. waaw damay maye grand ndoxum siti. waaw car message yi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw ndeysaan. grand ndoxum siti dama koy maye. mais ku ci bëgg Naar Fall. ma bamtaat 77 745 32 31. ku ci doon ma woo si sama numéro 77. 745 32 31. Naar Fall. Côte d'Ivoire lañ nekkoon fa la ñuy dellu. comme que Côte d'Ivoire laay dellu. client yi du ko bëgg a ruube suñu émission bi di woote te abu day def émission. moo la benn affaire yëngu na. Côte d'Ivoire yëngu na. le 1er janvier. bu dee dina am. bu dee dina am. bu dee dina am. waaw bu fekkee dina am. ñaari mbër yooyu noonu. am na ku ñuy dóor mu daanu. Reug Reug Boy Niang. waaw. am na kuñ ci war a dóor mu daanu. mu daanu ci làmb ji. combat bi kaawoo la kon su ma dégg su ma la déggee. waaw. ab wax nga de. barke Sëñ Tuubaa billaahi wallaahi tallaahi. laataa muy ñëw ak yow ci côté dóor mu daanoo. waaw mais su ma toog waaw su ma toog waaye xam naa kii daan na premier janvier. xam nga kii daan na premier. billaahi wallaahi. mais abu yow loo may wax nii. man xam naa kii daan. diggante Boy Niang ak Reug Reug. waaw. bu dee lamb ji dina am bu dee dina am. mais boobu léegi yaa ngi insisté ci bu dee dina am. waaw parce que démb dafa am ñaari démb yi ma leen gisee. gën naa ne lamb ji dina am gisuma si jëm benn jafe-jafe bu tax lamb ji du am. mais kenn ki nee na kenn ki li ngay waaj fexeel ba bu ko def. non loolu bataille psychologique yàgg na ci lamb. waaw Reug Reug nag Boy Niang makan nga lu tëgg luy yàqu. Tabaski Fam Mbodj. lépp lu mu tëgg day kii 1er janvier ñëw na nañ sabi bés bi. mais dama ne la. ñaari mbëri. barke Cheikh Khadim ku ne xam naa sarax bi nga war a def ba duñ la dóor nga daan. la illah. muy Boy Niang muy Reug Reug. mais dóor mu daanu bi moom am na ci. dóor mu daanu bi billaay wallaay xam naa ki ko liggéey xam naa ki ko yor te xam naa mbër mi ko yor. waaw. mais Abu. te laa ma jooju noonu. 50-50 laa fa joxe. 50-50. waaw ci côté ci mystique. ñaari mbër ñoo xaw a tolloo tuuti ci dayo mystique. ci dayo mystique. voilà. mais dafa am mbër mu ne dafa mel ne jekk na te jekkut. da nga mel ni. daa yaakaar ne jekk na te jekkut. daa yaakaar ni jekk na te jekkut. te jekkut. waaw am na ci mbër moo xamante ne nii. ci ñoom ñaar. mbër moomu noonu dafa am lu ko yàqal combat bi te biir këram lay nekk. waaw buy daam ci combat bi dañ koy wor. dañ koy wor. waaw dañ koy wor. allahu akbar. parce que Cheikh Khadim mbër moom buy daam dañ koy wor. combat Siteu Modou Lo. waxoon nga lu mel ni. waxoon naa lu mel ni. bii nga waxaat ko. waaw am na mbër moom buy daam dañ koy wor le 1er janvier mbër mi daam. dañ ko mystiquement lañ koy waree. waaw fi mu gën a yaakaar la gaa yi jekku teeku. fi mu gën a yaakaar ni fa la war a mën a amee ndax fa la gaa yi jekku teeku. fa la gaa yi jekku teeku te bu dañ koy dóor mu daanu. billahi wallahi taala saraxam barke Seydina matul 4000 francs. saraxu mbër mi ñu war a dóor mu daanu. matul 4000 francs. ku ma ci woo nag ci cas yi damay liggéey nag ci làmb. ku ma ci woo sama fay 5 millions duma sama yoon ñëw ci. 5 millions. 5 millions ku ma ko ci fay na 90 milliards. barke Seydina Muhammad billahi wallahi tallahi ku génnee 5 millions teg ko sama loxo su ma la joxul ndam jëlaatal sa xaalis. la ilaha. soo bëggee soo ma joxee 5 millions yi dañuy dem signé man ak yow. da ngay delloo ci gendarmerie. waaw dañuy dem signé man lépp lu ma def signé la léegi contrat la.
dañuy dem signé man ak yow. nga jox ma 5 millions bu ma jox 5 millions lépp de. teel 3 millions nga avance 2 millions soo daanee suba si indi ma sama 3 millions. lamb looloo wóor. waaw lamb toltuma ci léegi néew ma aw ma ci morom am naa ci ay morom am naa mais li na ci man laa bëgg a wane. tuuti rek. mais dañoo gis abu temps yi aalu gi muy aalu ci lamb. ñu gis combat Siteu Modou Lo ni mu doon génn di waxee ak ni lamb ji amee même chose. waaw aw tey nga génnaat. maa ngi soog a am ndigal. aw moon ndigal ci lamb. maa ngi soog a am ndigal. yaa ngi soog a am ndigal moom. waaw voilà. macha allah bu ma kenn woo dama kii billaay wala juróomi million ci ñaari camp yëpp muy camp boo ña muy camp rek. mais tey abu mën nañ ko xaar mu maanaam jubawul ak benn camp boo xamante ni ñooñ la war a àndal liggéey ak ñoom ci lamb. liggéey ak ñoom ci lamb jubawuma ci kenn ku ma ci woo génne 5 millions damay liggéey. damay liggéey. waa kër Reug Reug buñ jiitoo ci yow nga ànd ak ñoom ci lamb. barke sëñ Tamba ànd ak ñoom ci lamb ji. waa kër Boy Niang buñ ñëwee. ma ànd ak ñoom ci lamb ji damay liggéey ci travail damay. àdduna yàlla moo ko moom yàlla moom àdduna kaw ak suuf ak asamaan. moom ñun jaam ñi. yaa ngi dégg. damay liggéey ku ma ci fay ma liggéey ak yow. macha allah am na solo. ku ma ci fay. man joxuma nga nit nga takk joxuma la nga naan joxuma la nga xëpp. dama nga bëri ji ma ne nii ngay daane. la ilaha illallah. man du ma jox mbër mu takk joxuma la nga naan joxuma nga sangu. mais xanaa ay sarax ngay def abu. sëccu ma ko ak sama nuuf du ma fa sa jege. du ma sa wax ak yow. xam nga ma sikk ak yow. mooy. jour bi ñu jubóoyee nga jox ma xaalis. ñu signé nga signé. nga mel ne dama bëri ji. nga am ndam si sutura nga fay ma sama xaalis si sutura kenn bañ a ji. macha allah. mais am na ci mbër moo xamante ne nii ma ne la. mu ngi léewatoo ay ponkal yoo xam ne bis bu déggoo ak ñoom billaay wala mooy daan du daanu. ay ponkal yu maara. barke Serigne Touba. am na ci mbër mu ngi léewatoo koo xamante ne bu jubóo ak moom ci kàddu. mooy daan. mbëru ndox mi la wala mbëru xaw ma ba ma ay wax nga woon nag ma jàll léegi. Abou Sefa mais tey su ma la doon wax tuuti rek ci ñaari mbër yi. te dañu gis Reug Reug confiance bu muy dégager. non la mel Reug la mel mu sa mel. mel ni ku xawut a jox. waaw rek loolu bu sa mel mais na jox boo ñaa cër de. waaw na jox boo ñaa cër. waaw bugguma la ma waxoon fële ma xaar ko fii na respecté boo ñaa de. Reug Reug waaw combat bi bokk na si combat bu gën a danger. ci carrière am. waaw Reug dafa échec ci catégorie googu. waaw échec contre Sa Thiès. mais ba mu ñëwee contre kii Bombardier rattrapé na. contre Bombardier boole ma ko ci carrière rek. lu tax. Bombardier mën na bàyyi rek moo ko mat. waaw Reug ci ay moromam laa wax. daan na mu ngi ci 47 ans. ci ay moromam laa wax moromu Reug Reug yi. dafa échec ci Sa Thiès mu jëlaat koo xam ne dafa jàpp Sa Thiès duma ko daan ko. Reug lan moo ko fa war a xaar ci làmb ci. ñu rek pour ver. Reug su ma bokkoon ci stafam ndax am benn tuuti benn lu may cadre tuuti rek. ci moom waaw ci làmb ji communication bu mu ci bari. bu mu ci bari communication. communication. waaw bu ci baree rek mën na ñàkk làmb ci. loolu laa koy ñaan. booy ñaan moom tamit làmb ji nii. di ko gars yi di gëmloo amu ci de. di gars yi di gëmloo booy ñaan. booy ñaan moo tax xeex Reug Reug non bu mu gëm loolu. bu mu gëm ni moo dàq xeex Reug Reug. waaw booy ñaan dàqute xeex Reug Reug. booy ñaan ci par rapport physiquement ci côté bagarre xam nga xeex dafa am ay façon. xeex bu réglementé booy ñaan moo ko dàq Reug Reug dëgg neexul. ci bëre am jóob ñi lebalante di weccante Reug ëpp ko booy ñaan. foofu sax booy ñaan laay jox. faveur mais faveur. ci xeex ci xeex bi. ah mais kii di pratiquer MMA. non bokkul ci bokkul. MMA ak làmb du benn. du benn. yaa ngi dégg. ci côté bëre. Reug dafa assuré ci bëre. fi mbër di egg booy ñaan def rëcc bu fa Reug eggee booy ñaan day daan booy ñaan. waaw Reug bu jàpp ngemb rek. yaa ngi dégg. mais Reug fi ko mbër di egg mu fay rëcc bu fa booy ñaan àggee daan ko. ñoom ñaar ku ci sa morom àgg fu sori. waaw say mbokk mën nañ laal la nga yóbbu. ñoom diggante booy ñaan ak Reug Reug. lëg ak jinax la. lëg ak jinax. waaw booy ñaan mooy jinax ji. waaw booy ñaan moo gën a muus Reug Reug ci lecture làmb. moo gën a muus Reug Reug ci lecture làmb. waaw. moo gën a muus Reug Reug samay wax nag des fois du neex. waaw analyse yi ñii dañuy gisee nii ñu gisee ne la. waaw loolu ak làmb ñoo ànd. mais ci côté làmb booy ñaan moo gën a muus. Reug Reug. macha allah am na solo. booy ñaan bataille bi muy làmbee. bataille boobu dafa dépassé Reug Reug ci làmb. bataille bi muy làmbee. bu muy làmbee. Reug bataille bi muy làmbee. mooy am na doole. xale la. lu mu bëtam bi tegu. da koy fukkati for force. mais ñu bëri dañu gis ni démb Reug Reug wax ji
moom ci côté am la ëppee. ma dama ko moytu communication bi. na moytu communication bi. Reug. na moytu communication bi. Boy Niang. bu kenn wax ne yaa dàq xeex rek. ku ko wax rek nga ko. waaw ku ko rek nga ko. waxoon nga ko ca Modou Lo Siteu rek ku la gëm loolu yaa mën Siteu rek moo la rey. waaw mais nag Reug Reug mënul Boy Niang de. Reug Reug mënul Boy Niang de. Boy Niang nag. mënul Reug Reug. 50-50 la. parce que Reug dafa jug. ne ko maa la mën de Reug mënoo Boy Niang de. dalal. lay la ko de. la nga doon wax Modou ngay waxaat de. waaw. Boy Niang tamit dalal. daa ko xeex de. munoo ko it. lamb naxante la tactiquement la. ay abu. sa bataille bi ngay bëree. daan na fukki rek ci benn takkusaan. mais bataille bi muy bëree. daan na fukki ponkal ci takkusaan. bataille bi muy bëree mooy xale bu am doole la. xale bu am fit la. lu ko bëtam bi xañut. da koy jëli. macha allah attention caaro yi. dañoo rafle ay ndaanaan dañoo am ñaari nit. Siteu Reug Reug. Siteu ak Reug Reug waaw. te yow Boy Niang da nga bokk foofu noonu ci bataille boobu noonu. soo paree si Reug Reug Siteu mën na la almayet bi. yaa ngi dégg. Boy Niang sa lambu contre loolu li la ko dara xañu la combat bi mu mooy lecture bu bari bi. calcul dafa bari sa diggante ak Modou Lo. mais Modou Lo mënul Boy Niang. Modou Lo mënul Boy Niang. mënu ko. daan na ko waaye mënu ko. waaye mais lecture ba bari ci combat bi xalaat bi moo bari ci combat bi ne nii laa war a bëreeg Modou laa war a daanee Modou. déedéet. lamb dañ koy daan. avant ngaa ñëw ci stade bi. bu ñëw ci stade bi répétition lay doon. mais Boy Niang ci buy xeex ak Reug Reug. na fexe di xeex gauche droite. gauche droite. na bàyyi di jouer droite bi kese. Boy Niang na xeexee pan. yaa ngi dégg. Reug Reug. combat rapproché laa koy digal. fu loxo Boy Niang jógee mu lëmasu ko. combat rapproché. waaw mais Reug Reug. bëre bu diigee Boy Niang daan ko jël bu rëy. Reug Reug bëre bu diigee Boy Niang daan ko. la ilaha illallah. Boy Niang da koy daan ba waa Pikine di yuux. mais dañoo gis ñoom ñaar dem ñu xas-xasloo ba Reug Reug ne ko sa écurie. waxuma la sax sa écurie. mais Pikine. amuñu ko ma mën a daan. waaw li nga xam ne muy waxee la. na ma di communication bi. waaw Reug li mu yaakaar ci Boy Niang loolu amul de. champion du monde MMA ak champion du monde lamb bokkul de. bokkul Reug. waaw dañu gis muy dégager trop de. confiance na dal. macha allah. seen lamb ji dama ko téye. Reug Reug Boy Niang. nii laa ko def. ku ci bëgg a daan na gis Abou Sefa. man damay liggéey de. man fi am damay liggéey léegi moom damay liggéey. mais fit gi ci Abou àndal. damay liggéey. yor lu wóor rek toog ci lu wow kooku rek. macha allah. waaw yàlla suñu borom am na ñu may ci àdduna bi. waaw man damay liggéey. waaw man fa ma làmb jaral fa may àgg. gisuguma fa nitu làmb yi nii. ñoo goo fa bañ na la diw mi mës na fi ñëw ci làmb nangam ak làmb diwoon. mbëri xamuñu fenn. dañoo xam Guinée Bissau. ba pare Guinée Bissau ñoom ñu ko wax. Abou lamb jaral na la jóge fi dem ba Bissau. mais ba ci sum gii rek sum bu Maama Lamine Sarr gii rek am naa fa ay ruq yu ma xam yoo xamante ne mbër xamu ko. mbër yi xam nañ ngéeñeen. dëkk Ousmane Tanor Dieng. la Abou ku la woon ruq yooyu. man képp xaaral ma ñëw. gis yaa ngi dégg. Tumbuktu. fan. Tumbuktu. Mali yi xam nañ dëkk bu Tumbuktu xam naa ko. ca Mali. dama koy dégg rek mais mosuma fa dem moom. ñoom xam nañ ko. Abou da ngay egg ba foofu ci làmb. làmb su ma jaralee amuñu xaalis ma ne sonatuma seen i mbir jarul sa ñu may woo ñu may sonal. macha allah dama professionnel boobu ma def ñu signé ko club ñu signé ay club ma lekk ci ay millions. joueur international yi. billaay ñoom laa soxla ma làmb. barke Cheikh Khadim bu ñu bëggee coupe d'Afrique bii nii nañ ma contacter. coupe d'Afrique bi ñu jëm ma. barke Seydina am 100 millions bi ma jox ma su ma indiwul coupe nañ ma yóbbu ci prison bi. tëj ma. la ilaha illallah. buñ dem nii. barke Seydina dama sama prix man 100 millions bu ñu ma ko joxee 100 millions téeméeri millions ma téye sama loxo ñu signé ma ak ñoom su ma indiwul coupe nañ ma yóbbu. ministre bi ngay dégg Khady Diène Gaye. waaw ministre des sports. mais Côte d'Ivoire ku ne xam na ni Boy Niang Reug Reug amoon na fa mais amoon na beneen face to face bu fa amoon du sax face to face dañ doon présenté ñaari mbër yi. mu diggante Lac de Guiers ak Ada Fass ñenn ñi ne Ada Fass la fa def loo xamante ni waru ko woon def Lac de Guiers
ñëw fekk ko mu toog mu koy bëgg a humilier tey wax jooju nan nga ko dégg ak bu nga gisee image yi. Ada ndaanaan la kuy neexal làmb la jabatu làmb la. la gerte na tey am na lu ñu ko dee de. Ada am na lu ñu ko dee de. ñeme na la de. waaw man maa taxawoon fii ne la dëgg moom mooy fukki avance. waaw man maa waxoon loolu. yaa ko waxoon. waaw man maa génnaat ci loolu nag. génnaan nga ci ni. la dëgg na tey. Abu la moo tax nga ne la dëggeer man Ada Fass ba mu yàgg nga génnaat ne la dëggeer na tey. waaw am na lu ñu ko dee quoi. moom Ada Fass. waaw mais nag loolu jaaxalul la dëgg. waaw ñun géej waay lañ dëkk. combat bi daa mel ni sa combat la de. non du sama combat. du sa combat. en tant que doomu Géejawaay. déedéet nañ ma fay. damay liggéey rek. su ma Ada Fass fay billahi may dugg. billahi bu ma la dëggee fay may dugg. bu la dëggee fay nga ni ko bu la. Ada Fass fay may dugg. man damay liggéey. mais damay ñëw tuuti ci cadre sport est-ce que Ada Fass noonu la war a aborder Lac de Guiers. ñëw ci face to face di ko. noonu la man Ada dama koy encouragé yëfu bandi la lamb yëfu gem la. ànd nga ak moom ci ni mu ko ànd faral di wubee grand bi tegal ko bandi. Lac de Guiers bu waaye defal Ada Fass yëpp ko loolu affaire am la kenn du ko ci wax dara. moom mooy xool lu mu canaliser Ada Fass. macha allah waaw bu attanul pression boobu noonu. na daw bàyyi avance bi. du ma jël Ada Fass. moo ko jël de. du ma fi bàyyi ñëpp. moo fi bàyyi gis feebar yi bàyyi fi ne ngas laa jël. waaw ngas lay jël. waaw na jël ngas a ngoog mu ngoog. daa mu daan négocier. macha allah am na solo Abou Sefa du ma doyal ci moom mais combat yooyu ñëwagut mu ngi suñu kanam dese nañ ci yeneen jotaay. waaw war a waxtaan mu garaaw xam nga. waaw ku ne xam na parce que combat Ada Fass la sax bu ma ci communiqué à 100%. waaw bi ma gën a ñëw mooy le premier janvier. le premier janvier ma wanewaat sama bopp ci làmb. le premier janvier nga wanewaat sa bopp ci làmb. ci làmb. Abou Sefa waxal la nga waxoon ñaari mbër yi ku la ci. woo ma ànd ak yow nga daan. allahu akbar 5 millions la laa ci laaj. 5 millions. 5 millions. ñu dem ñu signé man ak yow. soo daanu bu ma fay. Coupe d'Afrique nga ne boo ko fi indiwul. loolu kay loolu 100 millions kay laa leen laaj buñ paree pour def loolu. boo ko indiwul ñu tëj la lamu caabi. waaw 100 millions. kontaan naa ci yow. Sénégalais naa nag moom comme sénégalais yëpp. mais nag bu ñu ma fayul 100 millions bu ñu ma fayee 100 millions. liggéey bi dafa metti. dafa metti parce que dëkk yi may dem. voyage sama kër dépense sama baay maa yaakaar tey ëllëg. ndeysaan amul kenn ku man may taaw. waay bu lekkee man la bu naanee man la. waaw. mais temps yi coow topp na la ci lamb de après combat royal. moo dara lamb ak coow ñoo ànd rek. mais nag nit ñi fair play te dal. te xam ne àdduna amul solo. lamb day jeex. am na leneen lu des suma diggante ak nit ñi. tey ñii di coow ak man ëllëg dañ may soxla par force. waay loolu yàlla suba mooy mais nag kon dañuy rafetal jotaay yi. rafetal tamit waxi ni. ak dégg ni. waaw bu kenn waxu kenn lu ñaaw. bu kenn def kenn lu bon. nañ ko yemale ci cadre làmb. ñaari mbëri bu ñu taxali ko jeex na. barke Seydina musuma wax Modou Lo lu may rusee su ma ko gisee. Modou mën naa ko dimbali ci combat bi xam ngeen loolu. wax nga ci leer parce que man caméra bi Moussa na wàcc wala micro yi ma ne la Modou bu seetaanee Abou Sefa. waaye dina am loo xamante ni dina ko ci jël. waaw dama ko doon conseillé waale ci làmb ji. pression bi gars yi doon daw. ma bëggoon ko dindi pression boobu ne ko déedéet bul daw pression boobu. parce que Modou gars yi yombal ko làmb ji déedéet. jëloon lépp jox ko. jox ko loolu erreur la ci làmb. même combat Reug Boy Niang maa ngi di ñaan non Boy Niang moo tax xeex rek non Reug moo tax xeex déedéet ku ne mën nga xeex Reug kenn dax ko xeex. ay tubaab ñu ko pratiqué. Boy Niang kenn dax ko xeex ci làmb. mais ku ne dafa am stratégie booy xeexee. ci côté sport. Reug xam na nu muy dóoree crochet point. Boy Niang xam na fu muy dóoree crochet point. mais ñoom ñaar ku ne dafa am lecture ba kee dafa jàng bataayu MMA. kee ñu jàngal ko king boxing kee def boxe taay wala boxe français. parce que Boy Niang ki xam boxe français la. boxe français. waaye macha allah. am na gars yi xam loolu. boxe taay dafa am king boxing am. boxe taay am. MMA nag. day ëmb. li nga xamante ne mooy king boxing. mais parce que MMA. am na dóor ki ay impi lii impi la tudd. ci armation. impi mooy conc lii impi la. MMA dañuy dóor ay impi. yaa ngi dañuy dóor ay kakato mooy lii. kakato yaa ngi comprendre. dañuy dóor ay testan. waaw testan. damay gis des fois ñuy dóor ay nu tuddati kii waay. conc waaw conc yaa ngi dégg.
yooyu MMA te yooyu dafa am si kickboxing. Kickboxing am na lii. am na lii. am na dóor lii. am na tamit dóor tànk ci kii. loolu bu ñu lay formé MMA dañ lay jàngal façon bagarre boobu. Abou yooyu foo ma jëlee émission spéciale nga takk jaaj yi takk gants yi. ah mais seulement loolu. ñu def ko. parce que loolu faaw ñu def ko. man def karaté sa premier dan la. ana médaille yi. ñu ngi kër ga ma wékk ak kubi. ban revenu nga ci am après médaille yooyu. dara Souleymane Ndéné Ndiaye moom si ma samay terrain. Souleymane Ndéné Ndiaye. ndeysaan l'ancien ministre. waaw mos na ma may teral yàgg na. macha allah boobu ñu doon préparé yenn événement yi quoi. am na solo mais fi may jeexalee ak yow dañoo ñëwaat tuuti ci Reug Reug Boy Niang dañoo jëli woon Père de Gaulle. ci jouru ngénte Boy Niang. mu am na mu waxee woon. ne Reug Reug bu bëggee ñu bàyyi ko mu jàpp ñaari ngeen ñu doog a bëri. waaw de Gaulle ko xam làmb la de. waaw bu xel am na fu mu ko teg de. xam na làmb de mais nag dañuy làmb ak koo xamante ne tamit nag. bu kii timis la de. Naar Fall. Abu reena Abu reena macha allah kontaan naa ci yow Abu. jërëjëf Naar Fall. yàlla sa jàmm yàgg. nañu waxtaan seen biir ba jubóo. mais laataa ñuy tàggoo dama lay remercier ndax tey. nag maa defal surprise boo xamante ni. suma waay nga yaakaar naa ni doon na lu rëy ci man. sama waay nga. ndax yaakaar naa tey Abu dafa yëkkati moto na ma Naar li ngay déplacé wu dafa bari. waaw paas yi dafa metti yëkkati moto. na ma am dee ci dox say course. sama waay nga ko may ci xol bu sedd guy. billaay bu la neexee yëkkatil ba ci kaw dóor ci tali bi. waaw bu la neex def sama néew ma la ciy remercier bu baax a baax a baax ndax am na ñeneen ñoo xamante ni mënoon ngeen leen koo jox. nga yëkkati ko jox ma ko. ndax li nga xamante ni sekk nañ ko ma ak yow. dëgg la damaa la ciy remercier bu baax a baax. di am kontaante ci. suma waay nga lu nga dégg ngir man. ndeysaan ay mooy jël abu la waxi dof waaw waxi dof lay wax. waaw waxi dof lay wax ba làmb jeex. macha allah waaw waxi dof rek laay wax. am na jàppee dof rek. waaw man dof la. am na solo. incha allah.